Bismillahirrahmanirrahim. yaa ngi ànd ak sa mbokk Ndiaga Dioum. Vous êtes avec votre ami, votre frère Ndiaga Dioum. Maintenant, aujourd'hui, on va commencer à traduire ce roman en wolof. Ce roman est intitulé Une si longue lettre. Une si longue lettre. mooy lettre ab lettre bu gudd dëgg-dëgg. ab lettre bu gudd dëgg-dëgg. si devant un adjectif mi ngi tekki dëgg-dëgg. une si longue lettre mooy ab bataaxal bu gudd dëgg-dëgg. loolu la lettre bi titre roman bi tudd. ki ko bind mi ngi tudd Mariama Ba moom moo bind lettre bi moo bind roman bi. roman bi nag ab bataaxal la. bataaxal bu mag comme ni mu ko waxee bataaxal bu mag dëgg mag. ñaari xarit la woon kenn ki tudd Ramatulaay kenn ki tudd Aysatu. Ramatulaay di bind bataaxal bu mag a mag xaritam boobu nga xam ne ñoo màggandoo defandoo yu baree bari ginnaaw bi nag ñu dem ba bokkutuñu fu ñu nekk. Ramatulaay di bind bataaxal Aysatu di ko fàttali seen démb ak di fàttali li xewaat ci diggante bi ginnaaw buñ gëjee gisante. lii mooy bataaxal bu mag bi loo tax ñu tuddee ko bataaxal bu mag dëgg mag. Ramatulaay di ko bind Aysatu kon nga ci ànd ak sa mbokk Ndiaga Dioum ñu tàbbi ci kon incha allah. bismillah. Aysatu da ko woo kon lettre bi Aysatu ko moom Ramatulaay ko bind mu ne ko Aysatu j'ai reçu ton mot jot naa sa kàddu jot naa sa bataaxal en guise de réponse ci tontu j'ouvre ce cahier ci tontu j'ouvre ce cahier ma ubbi cahier bi point d'appui ngir mu nekk wéeruwaay dans mon désarroi ci sama naqar. Notre longue pratique sunu jëfe bu yàgg m'a enseigné que jàngal na ma ne la confidence dénk sa secret dénk ab secret noie la douleur day labal aw naqar. Ton existence sag nekk dans ma vie ci sama biir dundu n'est point hasard nekkut lu ñu xalaatoon nekkut lu ñu waajaloon. Nos grand-mères sunu maam yu jigéen yi dont les concessions yi nga xam ne seen kër yu mag ya seen dëkkuwaay yu mag ya étaient séparées par une tapade nga xam ne yi doxoon seen diggante li leen xàjjale woon moo nekkoon ab sàkket. Échanger dañ doon weccee journellement bis bu ne des messages ay bataaxal. Nos mères sunu yaay yi se disputer dañ daan xëccoo la garde de nos tantes ci téye sunu nijaay yi et tante ak suñu tante yi ak suñu bàjjan yi. nous avons usé ñoo rappalandoo paañ ay sër et sandal ak ay carax sur le même chemin caillouteux ci benn yoon wu bari woon ay xeer de l'école coranique daan jëm ca daara ja. Nous avons enfoui ñoo suulandoo dans les mêmes trous ci ay kàmb yu nuroo ci ay pax yu nuroo nos dents de lait sunu bëñ yi njëkk a am. En implorant ñuy sàkku ci fee suuri en implorant fee suuri ñuy sàkku ci jinax ju baax ji de nous les restituer ci mu soppil ñu ko plus belle mu gën a rafet. Si les rêves bu fekkee ne gént yi meurent en traversant les ans si les rêves meurent en traversant les ans su fekkee gént yi dañuy faatu dañuy dee ci bu ñuy jaar ci at yi et les réalités ak dëgg yi je garde maa ngi téye intact soppeekuwul mes souvenirs sunuy fàttaliku samay fàttaliku. Celle de ma mémoire mu nekk xoromu sama xel. Je t'invoque maa ngi lay woo le passé rené démb de judduwaat na démb de dekki na avec son cortège d'émotions ak ay yu mu àndal ci ay fàttaliku ci ay sentiments. Je ferme les yeux maa ngi tëj bët yi flux muy dem et reflux di ñëwaat de sensation ak yëg-yëg. Chaleur tàngaay et éblouissement ak ay mettit bët. Les feux de bois ak tàngaayu matt yi. Délice dans notre bouche gourmande bànneex mbégte
bu amoon ci sunu gémmiñu foqale yi la mangue verte pimentée ak mango yu verte yi safoon kaani mordu à tour de rôle ñu koy màttante di ko ayloo je ferme les yeux tëj ñaa bët yi flux muy dem et reflux di ñëwaat flux et reflux d'image muy dem ak di ñëwaat ci ay fàttaliku ay image visage ocre kanam bu mboq de ta mère bu sa yaay constellé bu fees ak de gouttelettes de sueur ci ay toq-toqi ñaq à la sortie des cuisines bàyyeekoo ca wàññeer procession jacassante ay àndandoo di yuuxandoo des fillettes ci ay jigéen yu ndaw trempé yoo xam ne ñu ngi tooy xepp revenant des fontaines jóge ca teen ya wala ci robinet ya le même parcours ci benn yoon woowu nous a conduit moo ñu yóbbee de l'adolescence ñu bàyyeekoo ci ndawe à la maturité ba dem nekk ay muskàllaf où le passé féconde le présent nga xam ne démb moo jur tey ami xarit je t'appelle 3 fois woo naa la ñetti yoon hier démb tu as divorcé tàggoo nga ak sa borom kër aujourd'hui tey je suis veuve man tey jatub laa Moodu est mort Moodu faatu na comment te raconter naka laa la koy nettalee on ne prend pas de rendez-vous avec le destin kenn mënta jël ab ndeje ak li lay dal kenn mënta jàpp am ndeje ak li lay dal le destin empoigne qui il veut quand il veut li lay dal li dalaate day jàpp képp koo xam ne bëgg na laa jàpp ci jamono bu mu la bëggee jàpp muy ndogal day jàpp ki nga xam ne bëgg na koo jàpp ci jamono jim ko bëgg a jàppee dans le sens de vos désirs bu dëppoo ak say bëgg-bëgg il vous apporte plénitude dana la jox bànneex ak mbégte mais le plus souvent waaye lu ci ëpp il déséquilibre et heurte lu ci ëpp day yëngal di mbëkk alors on subit su boobaa alors léegi on subit dañuy dékku dañuy nangu dañuy dékku j'ai subi le coup de téléphone jot naa ab woote téléphone qui bouleverse ma vie mu jaxase sama dund un taxi ailé ab taxi bu ñu woo vite bu gaaw ne ko gaawal ma gorge sèche sama put wow dans ma poitrine ci sama biir dënn une boule immobile am na boule bu fa taxaw vite gaawal plus vite gën a la gaaw enfin l'hôpital ñu mujjee hôpital l'odeur des suppurations xetu dëtt yi et de l'éther ak microbe yi ak kii yi ñuy fajee góom yi mele jaxase na hôpital des visages crispés ay kanam yu am njàqare une escorte larmoyante ay daje ay rangoo ñu daje ay mbooloo yu daje di jooy ay rangoo ñu daje de gens ci ay nit ku ñu xam ou inconnu ak ñu xamut témoin ay seede ay ñu teewe malgré eux ci lu seen coobare de l'atroce tragédie ci musiba bu metti bi un couloir qui s'étire ab couloir buy taweeku qui n'en finit pas de s'étirer koo xam ne dañul di tàlleeku rek dañul di gën a gudd rek au bout ca cat ba une chambre ab néeg dans la chambre ci biir néeg ba un lit ab lal sur ce lit ca kaw lal ba Moodu étendu muudoo nga tàllalu déjà isolé du monde du vivant déjà isolé du monde des vivants moom ber nañ ko ba noppi ci àdduna bi nit ñi di dund nekk par un drap blanc ci ab darab bu weex qui l'enveloppe entièrement nga xam ne da ko muur bam daj fépp une main s'avance ab loxo ngi romb tremblante di lox et découvre le corps lentement mu muri yaram wi ndànk dans le désordre ci biir jaxasoo boobu d'une chemise bleue ci ab chemise bu bleu à fine rayure bu am ay trait yu ay fil yu ndaw ay trait yu ndaw ay fil yu ndaw
la poitrine apparaît dënn bi daal feeñ velu sëq karaw velu fees dell ak karaw à jamais tranquille te du mës a yëngu ce visage figé kanam bii ne dégg te du yëngooti dans la douleur ci njàqare et la surprise ak mbetteel et bien sien mooy borom moo ko moom bien sien moom ba tey ce front dégarni ci kanam ci jë bu leel cette bouche entrouverte ci gémmiñ gi nga xam ne ubbeeku mu daw je veux saisir sa main ma bëgg a jàpp loxoom mais on m'éloigne waaye ñu soril ma j'entends Maodo ma dégg Maodo son ami médecin xaritu médecin boobu m'expliquer mu may leeral crise cardiaque foudroyante mu ne crise cardiaque bu metti survenu moo ko dikkal à son bureau ci bureau alors qu'il dictait une lettre jamono boobu ma ngay dicter ab lettre la secrétaire bu jigéen ba a eu la présence d'esprit de m'appeler mu am sang-froid ci wooma Maodo redit Maodo mi ngi waxaat son arrivée tardive ci yéexe yegseem avec l'ambulance ak ambulance je pense may xalaat le médecin après la mort docteur bi gannaaw ab faatu fajkat bi gannaaw ab faatu il mime mi ngi may leeral le massage du cœur ci bésub xol bi effectué ainsi que l'inutile bouche à bouche mi ngi may leeral bésub xol bi nga xam ne def nañ ko ak doon jéem a ëf ngelaw ci gémmiñ gi ak di jéem a wal gémmiñ gi mu ne yooyu yëpp amutoon njariñ je pense encore man may xalaat ne ma it massage du cœur bésub xol bi bouche à bouche jox ngelaw gémmiñ gi arme dérisoire contre la volonté divine mu nekk ngànnaay yu néew doole ci bëgg-bëggu borom bi j'écoute des mots qui créent autour de moi may déglu ay kàddu yoo xam ne ñi ngi sos ci li ma wër une atmosphère nouvelle ci melokaanu wees où j'évolue boo xam ne moom laa nekk étrangère ma nekk mi ni nekk gan et crucifié ànd ak njàqare la mort faatu may gaañu passage tenu entre deux mondes opposés mu yoonu mënta ñàkk ci diggante ñaari àdduna yoo xam dañoo safaanoo l'un tumultueux benn bi bari yëngu-yëngu l'autre immobile beneen bi ne dégg où me coucher fan lay tëdd le bel âge a ses exigences de dignité mu ne mag am na yenn warugar yu dignité yu ko war je m'accroche à mon chapelet ma daal di ngoy ba mu dëgër ci sama kurus et je l'égrène may bennal avec ardeur ci kattan en demeurant debout ci ànd ak ma taxaw sur des jambes molles ci tànk yu woyof yu néew doole mais sama ndigli bat la cadence de l'enfantement sama ndigli di yëngatu bu am doole ci yëngatu kuy matu yëngatu kuy am doom kuy matu tranche de ma vie pàcc samay dundu jaillit ñëw na ci anam bu gaaw inopinément ci anam fu ma ko xaarewul ñëwee na ci nu ma ko xaarewul dama pensé ci samay xalaat verset grandiose du Coran aaye yu màgg yu alxuraan parole noble ak ay kàddu yu sell consolatrice yuy defale ce dispute mi ngi xëccoo mon attention sama concentration miracle joyeux de la naissance kéemtaan bu ànd ak kéemtaan bu mbégte ci juddu nit bu gënee àdduna kéemtaan bu mbégte bu ànd ak buy juddu miracle ténébreux de la mort kéemtaan bu lëndëm bu nit bu faatu amee bu gaañu amee entre les deux ci diggante ñaari une vie ak dundu un destin ak dogal ak jóge fi ak bàyyeekoo fi ak mujjug nit ki di Maodo Ba loolu Maodo Ba moo ko wax je regarde fixement Maodo maa ngi xool bu dëgër Maodo il me paraît plus grand que de coutume mi ngi ma gën a nuru ku gën a njool ca na ma ko xamee woon ca na ma mbaaxee woon que d'habitude dans sa blouse blanche ci blouse am bu weex bi je le trouve maigre ma fekk ko mu tuuti nag ma fekk ko mu tuuti ses yeux rougis bëtam yu xonq yi témoigne de 40 années d'amitié mi ngi seede ñeent fukki atu xaritoo j'appuie ses mains maa ngi rafetlu ay loxoom d'une beauté racée
raase d'une beauté raase ci rafetaay bu kawe d'une finesse absolue ci rafetaay bu matale absolu mooy total mais souple habitué à dépister le mal loxo yu nooy yu aadawoo mën a gis métit ces mains là loxo yooyu noonu mû par l'amitié yu jaxasoo ak xaritoo et une science rigoureuse ak xam-xam bu dëgërtu wóor n'ont pu sauver l'ami mënta sauver xaritam waaw kon foofu la 1 bi jeexee benn yoon incha allah ñu jël 2 bi mu ànd ak sa mbokku Ndiaga Dioum yàlla na yàlla barkeel sunu xam-xam.